أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. نور فؤادي وليشرح صدري واجعل جهادي كيوم بدري. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. yéen bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki dëkkandoor yi, bokki kër gi, noo ngi leen di ne yéen ñëpp ku nekk ci turam ak santam di leen bal xaq bu baax a baax, di leen bal xaq di ñaan ci yàlla sunu borom mu boole ñu bal xaq nun ñëpp bi jaay Seexul Xadiim. noo ngi leen di siyaar yéen ñëpp nag ci weer wu tedd wu barkeel wii ñu dugg, ñu di ko wax Rabiul Awwal. nuyoo boobu ak siyaar bi noo ngi koy tàmbali ci njiital kër gi ak mboolem ñi koy jàppale ñëpp, di nuyu sëriñ daara yëpp ak borom xam-xam yi, di nuyu kilifa yëpp ak bokk yi, di nuyu soxna yi yëpp, waaye di nuyu mboolem ku nekk bitim réew. bàyyiwuma kenn, bàyyiwuma fenn, bàyyiwuma ñenn. maa ngi nuyu ñëpp, maa ngi jéggalu ñëpp, maa ngi jéggal ñëpp, maa ngi ñaanal ñëpp jàmm ju ànd ak xéewal ba faww. yal nañu ko yàlla boole defal noonu ñëpp te defal nu santu daari ni bi jaay Seexul Xadiim. gannaaw bu loolu wiyee ni ñu ko baaxoo defee ci xew-xew yëpp, xam ngeen ne xew-xew bu ñu toll léegi mooy màggal bisub gane jamono ngën ji mbindéef sallallahu alayhi wa sallam. muy lu xam solo lool, lu mat a bàyyi xel. kon nag nañu ko fas yéene nun ñëpp te dëppali ko sunna. Sëriñ Tuubaa nee na mawliduhu muhassamu mubaarakun muhtaramu tahsimuhu yanhatimu xala sawi taqaddumi. Sëriñ Tuubaa nee na guddi ga ngën ji mbindéef sallallahu alayhi wa sallam ganee jamono guddi la gu màgg lool, waaye guddi la gu barkeel, waaye guddi la gu normal, waaye guddi la goo xam ne boroom xam-xam yi fi jiitu woon dañoo waral ne ak màggalam wuute lool ak boroom xam-xam yi léegi yi wax naan biddaa la. donte la xam na boroom xam-xam yu leen di dimbale naan biddaa la, waaye biddaa ñaari xaaj la, biddaa bu rafet ak biddaa bu ñaaw. waaye man xanduma ci biddaa la, li ma xand daal mooy lu ñu war a def, lu ñu war a def la. maam Alaaji Malick Sy radiyallahu anhu 1902 la njëkk a woote ne ñëpp ñëw Tiwaawoon ñu di ko fa màggalee. moom nag waccut dara ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, lépp waxal nañu ko ba mu leer, li tàmbali ci bi mu doonee leer ba fa mu jaar ba wàcc ci nun lépp waxal nañu ko. kañ la leer googa wàcc ak nañu ko hëmbee ba ni ko sunu borom wàccee lépp wax nañu ko ba mu leer. moo tax mu ne wa innahu is aradallahu nas atana abaana min nuurihi noora na bil harami. nee na bi nga xamee ne sunu borom tabaaraka wa taala na mun a xamal mbindeef yi ci coobarey boppam, dafa fab ci leeram nga bind ci leeram ngeen ji mbindeef sallallahu alayhi wa sallam. sunu borom jaare la ko fa mu jaaree leer googu la ba mu wàcc ci Abdullahi, wàcc ci soxna Aminatu. maam Alaaji Malick Sy radiyallahu anhu nee na guddi aljuma ci weeru ndeyu koor la leer googu la wàcc ci Abdullahi, la leer googu la bawoo ci Abdullahi wàcc ci soxna Aminatu. moo tax mu wax ne laylal harobati xala duru fi rajabin sumal munaadi yunaadi musmihal fahami. loolu nag moom neexuloon Iblis lahnatullahi alayhi. moo tax maam Alaaji Malick Sy nee na Iblis jooy na jooy yu métti di xonk di yuuxu ci kaw di wax naan toskare ñeel na ñëpp ñu ànd ak man ngir xamb nañu ngeen ji mbindéef sallallahu alayhi wa sallam. moo tax mu ne wa anna ranna lahiinul xabbu yaxdaruhu junoodoo wax wa ri diidun min asalami wa qaala waylukumoo yaa ummati humilat faasi duratun min ahsani tawami. maam Alaaji Malick Sy radiyallahu anhu nee na xam bab soxna Aminatu boobale yonent yu bëri ñëw nañu di ko ndokkeel, di ko bigal, di ko wax naan yaa xam ba ngeen ji mbindéef sallallahu alayhi wa sallam. moo tax mu ne ki njëkk a ñëw mooy yonent yàlla Aadama, yonent yàlla Siisa moom itam ñëw na ndokkeel ko, yonent yàlla Idris moom itam ñëw na ndokkeel ko, yonent yàlla Nuux ñëw na ndokkeel ko, yonent yàlla Hóot ñëw na ndokkeel ko, yonent yàlla Ibrahim ñëw na ndokkeel ko, yonent yàlla Ismaahil ñëw na ndokkeel ko, yonent yàlla Muusa ñëw na ndokkeel ko alayhim salaatu wasalaam. moo tax Alaaji Malick Sy nee na wajaa aadamu tafsiran wa sinsulaha idrisu nuuhun wa hóodun wal xalilu simi suma sabihu kalimullahi kilmatuhu min awali sahri fi tartibi la tahimi xale nabi wa alayhim ajmahiina sara maa rabbina daiman hamma bi sahbihimi. noonu la ko sëriñ bi toppee rek dañu ko waxal fi mu jaar lépp ci dundam ba ni ko sunu borom wàccee liggéey moom sallallahu alayhi wa sallam. waxal nañu ni ñu ko doon waajalee di ko jébbal sunu borom, ka ko doon sang ak ka ko doon walbatil ak ka doon sotti ndox ma, ak ni ñu ko sàngee fu ñu xutee yére ya, ak ni ñu ko jullee
ak nu ñu gasee xarmeel ba ak nu ñu ko suulee boowul dara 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 yàlla nañu yàlla fayal maam Alaaji Malick Sy radiyallahu anhu maam Alaaji Malick Sy radiyallahu anhu moom mu ngi gane jamono ci ñaar fukki fan ak juróom ci weeru février 1855 ci dëkk boobu ñuy wax gaaya waaye juróom wu góor mooy maam Ousmane Sy baayam moom kenn rek la xam ci doom kon bokkul ak kenn baay waaye juróom wu jigéen mooy maam Faama Wadd Wele kon xam na ñu mbokkal ndey ñu ràññee ci soxna Fante Ñang yaay sëriñ Saybutu Faal ki ko ñaareel ci ñi mbokkal ndey mooy Abdu Booli Faal kon maam Alaaji Malick Sy xam na ay doomi ndey waaye xamul ay doomi baay bi mu matee daal jàng nijaayam sëriñ Alfaahi Mayoro mi bokk ak maam ndey ak baay moo ko dalal njàng gannaaw ga nijaayam boole na ko Cerno Malick Sow mi ñu ko tuddee moo wiyal njàng ma lu tolloog yetti at maam Ahmadou Sy mi nga xam ne baay taxam la ngir maam Amadou Sy ak maam Ousmane Sy ñoo bokk ndey ak baay kon moom gis na ne moo ko gën a jege ñépp kon moo ko war a yore moo tax mu yónni ku ñuy wax maar Aysatu Sall ngir mu jëlil ko maam Alaaji Malick Sy ca gaaya bi mu demee itam nijaayu Alaaji Malick Sy maam Alfaahi Mayoro jëfeeru ci dara daf ko yombalal jox ko doomam ndax xam na ni ko sariya tëralee moo tax maam Alaaji Malick Sy ñibbi na Jolof ca kër baayam ci xatum 1865 toog fa nag ba ci xatum 1872 xew-xew ya xamoon ba baayam yàlla dogal mu wàcc liggéey ci coobare sunu borom tabaaraka wa taala xew-xew yooyu nag moo doon waaj a dellu siwaat moo taxoon maam Amadou Sy def yëfi mag te mooy mu delloo siwaat Seex Alaaji Malick Sy ca gaaya moom mu ñëw fii ci Saalum mag ñi ñoo daan wax ku bëgg a mucc ñëwal Saalum Kajoor karaamatun Bawal barakatun Saalum salaamatun noonu lañu ko daan waxee kuy wuti teraanga rek demal Kajoor kuy wuti barke rek demal Bawal waaye ku bëgg mucc demal Saalum mi ngi noonu mooy loolu rek maam Alaaji Malick Sy radiyallahu anhu bàyyikoon na Jolof ñëw gaaya ci xatum 1872 bi mu ñëwee nijaayam nattu na ko ba gis ne alquraanam moom rafet na mu dalal ko njàngam xam-xam tàmbalee ko ci laxlari yu waaye yimul foofu da ko jox wirdu tariqa tijaan te moom maam Alfaahi Mayoro mi ngi jëlee woon wirde wi ci Cheikh Omar Foutiyu radiyallahu anhuma waaye maam Alfaahi Mayoro yimul foofu da ko lijaasaal itam mu door a continuer nag moom maam Alaaji Malick di jàng ba ngëcc mboolem sëriñ si nixoon Fuuta fépp fu sëriñ buy jàngale nixoon rek dem na fa ngëcc la nga yore door a dem ba Murtani ca naar ya ngëcc la ñu yoroon ñoom ñëpp ba mu ci mu bëri xam-xam lool raw ñëpp ci fànn yëpp nag maam Alaaji Malick Sy tàmbali nag di jàngale ci fànn gone nag ba ci xatum 1888 mu dem màkk mu tali ji ay farataam haj umra siyaare rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dellu siwaat ci xatum 1889 dafa yàgg lool nag ci xaj ga ngir booba waruwaay bëriwul moo tax gannaaw bu mu nekkee ndar nag di jàngale fa la toxoo nag ñëw njarnde gannaaw ga nag mu bàyyi ko waat njarnde dellu si waat ndar gannaaw ga nag mu dem Louga waaye yàggu fa mu ñëw Tëngéej gannaaw ga nag la ñëw Tiwaawoon ci xatum 1894 donte la xam nañu wax beneen dat bii moo gën a wér li ma ci tegtaloo mooy Serigne Touba si Ahmad Bamba bi ko tubaab yi wooxee ndar 1895 bi mu ñëwee ci tënk rek dañu ko dugal saxaar jëmee ko ndakaaru ba saxaar ga ñëwee nag ba tolloog Tiwaawoon taxaw na ca gaar ba maam Cheikh Alaaji Malick Sy baxoon a këram dox ak tànkam ba ñëw ci Serigne Touba fekk ko fa ca saxaar ga néewanteeg moom mu jox ko fa nag ab téere moom Alaaji Malick Sy téere ba mboolem turi ba ahlu badar ña nga ci biir téere ba mu ne ko deel jàng téere bii kon sa noon yi duñu la mënal dara Serigne Touba sant ko lool gërëm ko waaye mu ne ko téere bi moom mën nga koo yóbbuwaat ngir tur yi nekk ci borom tur yi seen jëmm yi laa xàndal ñoo may wéttali moo tax sama mbir yépp jooyal naa ko jëmee ko ci yàlla mi yore sama dund te boole maag waa ahlu badar ci lu dul benn werante moo tax Serigne Touba nee na fa waltu amri yi li mubqi humri yi mahale badri yi belem tiraay maam Alaaji Malick Sy radiyallahu anhu ñu ngi ko def imaamu raati bi Tiwaawoon ci xatum 1900 mu jiite lislaam ba moo tax 1902 mu ne nañu yeesalaat jàkk ji dëppali ko jamono 1902 itam ci la njëkk a woote gàmmo gi ci Tiwaawoon ba ci 1922 sunu borom tabaaraka wa taala wàccee ko liggéey ci Tiwaawoon ñu denc ko foofa ca Tiwaawoon muy noppalu ba léegi yàlla na yàlla yokki leeram te taasuñ ci barkeem bi jaahi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ki ko njëkk a wuutu nag doon ab xalifaam mooy Seydi Aboubacar Sy radiyallahu anhu ñaareelu xalifaam mooy Serigne Abdoul Hasis Sy ñetteelu xalifaam mooy Serigne Mansour Sy borom daara ji ñeenteelu xalifaam mooy Serigne Cheikh Tidiane Sy juróomeelu xalifaam mooy Serigne Abdoul Hasis Sy Siñoor juróom-benneelu xalifaam mooy Serigne Mbaye Sy Mansour mi fi nekk léegi yàlla na fi yàgg lool te wér ba yeggale naal yépp ba def yeneeni naal te nun ñëpp ñu fekkee ko bi jaahi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yàlla na ñu yàlla boole dimbali nun ñëpp
gàmm ko yàlla bu mu doon suñu mujj gàmm yàlla nañu ko yàggaa teewee xat yu bari lool nun ñëpp kenn bañ a manki te lépp dëppoog sunna na yal na yàlla xàggali ko te barkeel ko te ñu muuroo ko noog julit yëpp mbas mi yal na yàlla jeexal ko fi te jeexal ko ci àdduna si sépp yàlla nañu yàlla saxal nun ñëpp ci jub ak jubal ak juboo ak jaamu yàlla gu yàlla nangu te may nu xéewal gu doy sëkk te daj fépp te sax dakk ci fànn yëpp wa axiru daxawaana ani alhamdulillahi rabbil alamin seen mbokkum taalibe la Sëriñ Daam Caan fii ci Afia Caaneen wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu